ba léegi ma ñëw ci grand yi quoi pour dire que grand yi ñoo mën booy yi quoi pour yéen ñu ko fekkeewul grand yi dañuy complet woon tu prends un déggati il frappe en français en anglais en wolof en halpulaar nga jël Fada Freddy wolof anglais français nongo di wolof anglais français nga defee grand yi fa la ñem grand yi yemuñu foofu de xumaan da koy def kulkuk si da koy def tu vois groupe yëpp grand yi dañoo jàngoon tu vois dañuy rap en français nga ni français la ñu mën ñu rap olof nga ni olof la ñu mën ñu rap anglais nga ni anglais la ñu mën nga ni pare nga grand yi pare ñu de grand yi dañu daan ñëw def ay chorégraphie je te dis le chorégraphie daara ji sur scène jaroon na 100 milliards grand yi dañu daan fecc ñoom ñëpp c'est de bons danseurs grand yi dañu doon big boss xam nga lu muy big boss comme Fada Freddy nongo moo ko doon big boss quoi nongo ak diggante ils étaient très forts en big boss li may big boss gis nga lii nii bu la ko nongo jàppaloon da ngay xëm nongo da koy jàpp Fada di sol fële xale yi di xëm fii tu vois diggante yi bu la ko jàppalee nga dee grand yi ils étaient complets tu vois moo tax ñu defoon ay fii ak MC Solar ak ay KRS One ak ah kii dem ay Salif Keita mais loolu da nga ko gis fu ne nii tu vois bëreetul gars yi bu ñu defee fitir nga sax gars yi ne ci kaw bi dañ leen di faj parce que tellement niveau bi day am gap quoi you know am seen moo tax man jooy naa grand yi quoi grand yi dañoo teel a juddu quoi grand yi heure yi la ñu waroon juddu quoi non je te jure ah Rapa Diom ils étaient hardcore mais bu dégloo Kara Dindi level Keita ci English jar na 100 milliards next level yoo xam ne amul fen name drop yoo xam ne amul fen baatu Matar la Kagulaar jar na 100 milliards non je te jure non I miss those days I'm telling you bro sama gars yi maa ngeen ma jàppee dof quoi mais yu laaxi boo leen ñëwoon lii da ngeen xam ne gars yi dañoo feebar gars yi dañoo taxaw de waaw baax na